Boy Baol ak noonu le vainqueur de Thiandoum 2 le vainqueur de Thiandoum 2 là ah dafa mbër tey daa ñëw comme ñëwum njulli ni njulli di ñëwee noonu lay ñëwee dafa mbër lan la perkaaram lii da lay lijjën ci làmb nee naa la perkaal su ma la xamee li ma ci wax Tapha Mbeur ñëw te perkaal bu weex tàll moom Tapha Mbeur mu nga ànd ak ñang baalo ànd ak Giro Seras ànd ak Boy Faye ànd ak Boy Baol laa ilaaha illallah Mbër ngay xëppoo butéel nga Boy Faye ngay asaar na wuti kaw xoolal ma Giro Seras Giro ngay laaj paquet Boy Faye tey daa mel ni paquet ngeen di laaj tey waa lii lan la nii tey sama gars yi dañ ko changé lépp Tapha Mbeur mais Tapha Mbeur lan la indi nii tey mais Tapha Mbeur bi ma gisoon keroog open press bi ak Tapha Mbeur bi benn am na changement de yaay la li ci gën a garaaw mooy sëru séeréer bi Tapha Mbeur bi boo jóg dee def moom la Tapha Mbeur def mais Keddo waaw Keddo sëru séeréer bi jóg dee def Tapha Mbeur moom la def moom la Tapha Mbeur def bokkuñu ay tegtal li weex li Tapha li jóg dee di def est-ce que bokkuñu tegtal Tapha Mbeur perkal la laal def ci la muy def waaye daa am lu nga xam ne